xasida gi ñuy wax wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin te ñu tudde ko bés bi jagleel ko Sëriñ Saalihu Mbàkke dafa mel ni lépp li jul yi soxla àdduna ak alaaxira mi ngi ci baat bi nekk ci turu téere bi wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin ab jullit soxlawul lu dul ndimbalal yàlla àdduna ak alaaxira ndimbal la ñu war a xam mooy lan balaa ñuy xam téere bi ndax wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin boo ko bindee ñaar fukki araf ak ñett la boo ci boolee shidda bi mu nekk ñaar fukki araf ak ñeent di bëccëg ak guddi moom la sëñ si ñaan doon wax léegi nga xam ne dafa tolloog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la muhammadu rasulullahi fukki araf ak ñaar la fukk ak ñaar ak fukk ak ñaar boo ko boolee mooy ñaar fukk ak ñeent moo tolloog urufu wa kaana haqqan alayna nasrul muminin kon téere ngi boo xam ne li ci laxasu dafa bari ngërëmal yàllaa ngi ci waaye nag boo gisee Sëriñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee lim jëkk a wax rek dafa doyoon ci ñu xam ne téere bi jar na àdduna bi yëpp xam ne mooy symbole islaam yaa man jaala haadihi al xuruf ridaaka wa rida rasulika xam nga yaa man jaala la wax Sëñ Tuubaa dafa tàmbali téere bi rek ne yàlla yow yaay ki def lii may bëgg a wax xaraf yi di wa kaana haqqan rida allahi wa rida rasuli araf yi def nga ci biir ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi wa furxata jami al muminin wal muminat loolu nag problème a ngi foofu Sëriñ Tuubaa nee na wa kaana haqqan mooy mbégum képp ku yàlla nangul sa ngëm ci góor ak jigéen nee na ku ko bigewul rek sa ngëm warees na ko seetaat wa furxata jami al muminin wal muminat booba nag tàmbaleegul ñaan dafa ne dafa jóg rek ne yàlla dafa def téere bi muy ngërëmal yàlla di ngërëmal yonent bi di mbégum jullit yu góor yi ak yu jigéen ñi soo ko ne yaa man xaala wa kaana haqqan alayna nasrul muminin nan la tàmbalee téere bi xam nga di jàng di dem di settantal yi dafa baax wajaxtu kulliya gis nga engagement boobu Sëriñ Tuubaa dafa conséquent Sëriñ Tuubaa dafa logique mbiram dafa tege ci yoon xeetu tege ci yoon boo xam ne dafa jéggi dayoo ni muy waxe sax doo ko gis kenn di waxee noonu te wax ji lu mu bari bari du génn alquran ak addis wax ji lu mu bari bari du génn mu dëppale ko waxi yàlla ak waxi yonent bi wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur wajaxtu jubale naa kulliya sama lépp bi hamdin wa shukur jaarale ko ci cantuk làmmiñ ak cantu xol ci kan la jëm ila waliyil muminina wa shakur wajaxtu kulliya dama bëgg li ma wax nii dafa am lu ñu manqué fi mu nekk nii mooy sëriñ bi daf noo jóor ay ngëneel ba dañoo mel ni ñu xaw a dof ci biir ngëneel yi xam nga lu tax dañ ko dul settantal dañ ko dul teewlu dañ ko dul bàyyi xel li muy wax maanaam excellence li tubaab di wax excellence wala nga ne paroxysme fi lu baax yem fi la waxi Sëriñ Tuubaa yem benn wax mënu ko kawe ndax bu commencé di wax benn bayitam rek mën nga ko firi ñetti fan benn bayitu Sëriñ Tuubaa xam nga dafa am benn bés benn borom xam-xam ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga firi ñu jës bu mu nekk ci alhamdulil xaqil mubiin alhamdu lu ci Sëriñ Tuubaa jublu alxaqul mubiin mooy lan alxaq mooy lan xaqul mubiin mooy lan ci la nekk di ko firi ba bërset ñëpp na jàngee neexul moom daa benn baat rek la topp di ko firi rek wajaxtu kulliya xam nga xasida yi tàmbalee wajaxtu engagement la maanaam Sëriñ Tuubaa dafa laxasaayu fandaañu taxaw jël léppam jox ko boromam boo déggee mën a wajaxtu kulliya jubal naa sama lépp
bi hamdin wa shukur ñaar yi yàlla gën a bëgg mooy santuk làmmeñ ak santuk cër sa lépp sant kulliya loolu déjà rek engagement boobu rek yombut ku ñemee wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur loolu képp rek wax ko yombul na ñun ñoo ngi nii koo ci gis bu la ne yàlla laa fi nekkalit boo doxee tuuti dégg ko mu def loo xam ne xam nga ne loolu yàlla taxu koo jóg engagement wu ne xam nga nit ñi dañoo bëgg wakkaanaa xal bëgg goo xamante ni gi bëggu xaal la te dañ ci war a boole bëggu xam mooy tax ñu gën ko fonk tàmbale rek ne ilaa waliyil mu'miniina jëkk a wax yaa waliyu turu yàlla bi ñuy wax waliyu xam nga lu tax déglu ni mu koy toppee maanaam sëñ Tuubaa benn araf bu mu bind aaya alquran la ci jublu araf bi mu ci teg aaya alquran la ci jublu araf fa mu ci tegaat aaya alquran la ci jublu ba bayit bi jeex ba téere bi mat xam nga lu mu jublu ci ilaa wali lu tax mu jëkk ne waliyil mu'miniina boobu turu yàlla rek ngay gis sunu borom woowee ko ñi mu gën a bëgg al awliyaa boobu tur rek ngay gis sunu borom ne bi ayatul kursi yi jeexee allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ardi man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim ayatul kursi yu bi mu jeexee rek xam nga lu ci yàlla teg allahu waliyu lazina amanu yàlla mooy kilifak jullit yi xam nga yàlla ñëpp la moom waaye nee na moom kilifak jullit yi rek la moom du kilifak ñeneen ñi waaw waliyu boobu lu muy jariñ allahu waliyu lazina amanu yàlla mooy kilifak ñi gëm kilifa googu kilifteef googu lu mu ci jublu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur ci kilifteef googu ci la leen di génnee ci lëndëm jëme leen ci leer xanaa xamoo ne baatu yaa waliyu boobu bi Sëriñ Tuubaa tolloo jeewal nee nañu Iblis dafa soppaliku nit ku sell ñëw sukk ci kanamam nekk ne Sëriñ Tuubaa ñaanal ma waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nee yaa waliyu nee na gisatuma ko ndax tur woowu rek la ragal kon déjà wakkaana axan li sëñ si ñaan wax boo ko dee jàng léeg-léeg suñu borom di jëkka def ci woyu jëkk yi rek la lay tàggaleeg seytaane sëñ Tuubaa ne naajeytuhoo bi yaa nasiru yaa wali kafayta nii iblisu inda jeewali loolu moo waral allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur wa lazina kafaru awliyaauhum taaxut yuxrijunahum min annuuri ila zulumat ulaika ashabu neer hum fiha xaalidun dama bëgg ngeen téye bay aaya yooyu ndax aaya yooyu mooy chogu civilisation yi léewtoo bi lu baax ak lu bon di léewtoo ba bis pénc yàlla di génn ñi gëm te muy dëgg di leen yóbbu ci leer di taaxut di jël ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla di leen jële ci leer di leen jëme ci lëndëm loolu mooy xew ba àdduna sëñ Musaa Ka ne ku baax ak ku bon ñoo mës di léewtoo ba dem Touba léewtoo boobu moom la Sëriñ Touba di andi ci biir xasida gi di ngeen gis bu demee ba ci kanam ni muy xase yéeféer yi ci biir wakkaanaa xam ak ni muy layale jullit ñi jël mel ni ku sol robu avocat di waat de te ku ne xam ne ni ñun ñii bu nu Sëriñ Tuubaa yóbbaalewul woon géew du baax ci ñun danañ dem ba ci biir téere bi ngeen dégg mu naan billaahi amano wa aslimoo maa wal tuxsinoo li wajhi baaxin xamaa nga xam ne dafa taxaw ci kanamu diggante suñu borom ak julliti ne ko maa ngi giñ ci sa kàttan ne gëm nañ la maa ngi giñ ci sa kàttan ne muumin muslim lañu muhsin lañu te sa jëmm rek a tax ñu def ko loolu danañ ci ñëw ci biir ci ni mu défendre ummatu Seydina Muhammad ñaata yoon la wax umma bi ñaata yoon la leen tudd ci xasida gi wajih li ummata rasulillahi
alayhi xayra salawatullahi madada man matee yaqul kun yëkkuni yaa man yukawinu munan lam takun inna allazina kafaru wamtanao min tawbatin raaw jaza ma sanao butunuhum sakkanaha al axaaribu wal kullu minhum min shadidin saaribu. gis nga li mu wax yéeféer yi ak li mu wax jullit yi. léegi bu ko defee dafa am li tax ma bëgg importance su xaside yi. xam naa kiy jàng xaside yi moom di ko teewlu moom dana yittewoo li ñuy wax. xam nga alxuraan dafa am saar wu ñuy wax suuratu muuminuun, saar woo xam ne yàlla jullit yi la ko tuddee, waaye saar wi buy tàmbali suñ borom daa am lu mu ciy wax. ngeen déglu li ci suñ borom di wax ak li Sëriñ Tubaa di wax ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. alxuraan dafa lim ay yëf, waaye nag daf ko tàmbalee ci ne xad aflaxal muuminuun. déglu leen baax li may wax. xad aflaxal muuminuun. alxuraan nee na jullit ñi ñoom texe nañu, waaye nag ñan ñooy jullit yi. allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. lu jafe ngoog. dafa am bayit bu ma bëgg ñëw ni ko sëriñ Touba waxee li tax mu wax ko ba ñu xam ne sëriñ Touba mbindam mi benn bayit rek doy na sëkk. daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. ndax bayit bi lii ne ci biir ak li ci Sëriñ Tuubaa di nëbb nga dul xam yow. mu ne ko ban bayit laa jël, mu ne ko da ngay jël rek minallaahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon bañ a jàng genn xasida sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. minallaahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. daan ne ko xam nga lu tax ma wax la ko yi yàlla gën a bëgg yépp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit bi. xam nga yàlla lu mu gën a bëgg ku ko tudd delloo ko gëddam, loolu la bëgg. xam nga lu mu ci teg julli ci yonent bi. xam nga lu mu ci teg tagg yonent bi. xam nga lu mu ci teg ku koy ñaan. sëñ Tuubaa ne minallaahi rabbil arshi tudd na yàlla ndax nee na yàlla mooy borom aras. abqi salaatuhu bi taslimihi. xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, tagg yonent bi lil Mustafa muxjilal yem. nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na lenn rek laa ko mën a misaale te moo kawe loolu ci kaw suuf. ñu ne ko lan la, mu ne vague yi. vague géej vague. xam nga géej ñun bañ juddoogul ak buñ fi jógee géej du taxaw, waxtu wu ne mu ngi sànni ay duus. sëñ Tuubaa nee na sama waajee ko gën a garaaw, moo ko ëpp ay may géej. xam nga loolu doy na kéemaan. moo tax ba wax ñaan diwa xam rasulullaay nangam waaye déglul wax lil Mustafa muxjilil yemmi. xoola ba vague yi commencé ak léegi sëñ Tuubaa nee na yonent bi du moroomu vague yi ci tab. xéewal yi mu andi moo ëpp li géej andi. léegi nag xad aflaxal muuminuun. alxuraan nee na jullit yi texe nañu. ñu ne ko ñan la, mu ne allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. mooy lu jafe. ñi nga xam ne dañu am xasyatul xal bi, dañu ragal yàlla dëgg bu ñu julli. muy loo xam ne boo ko doon topp tey jii fii salaatihim xaashi'uun bi rek bu doon examen la jullit yu bari taxaw. ndax ñu baree ngi ci waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuuna wallazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. am na benn waay bu ma mës a dégg mu naan man de julli gi dama koy kaat rek kaat. xam nga luy kaat mooy boo lalee ñu di la dàq, policier yi di la dàq, da ngay jël ñeenti koñ yi rek dajale ko daw ak moom. bu ñëwee ne man julli gi de dama koy kaat rek jox yàlla. te li jëkk ci jullit mooy lazina hum fii salaatihim xaashi'uun.
lii may toj nag tojuma ko ngir waar leen, dama bëgg ak si yéen ci Sëñ Tuubaa waxinam, loolu tax may wax lii. walazina hum anil laxwi mu'ridun, déggal li alxuraan nee ni jullit yi dëgg mooy ñi nga xam ne ñu bañ po lañu, am po fuñ ko siin wan ko ginnaaw. ma di leen laaj ndax bu doon lool rek la ñuy xoole jullit dana bari léegi, nga xam ne gaa yi feesal jàkka ja ñooy feesal stade ba. te surtout mu'minuun loolu la wax de, li jëkk mooy salaatihim xaashi'uun, bi ci teg anil laxwi mu'riduun, wallazina hum li zakaati faa'iluun, ak ñi nga xam ne dañuy joxe asaka. xam nga asaka fi mu nekk nii daanaka ñu ci bari dañ ko bàyyi moom, booletuñ ko sax seen diine. dafa am benn waay boo xam dafa ñëw ne sëriñam damaa bëgg a génne asaka. sëriñ bi ne ko waaw loolu de baax na, wax ko ne sarti yëpp mu xool yëf ya bari, mu ne ko waaw waaye dama ci bëgg yóbbu sama yaay màkk, ndax bañ mu génn rek, te kat asaka daa am ñu ko moom, alxuraan lim leen. walazina hum li furujihim xaafizun, alxuraan nee na jullit yi dëgg mooy ñiy aar seen pay, nga xam ne duñu mooy yàlla. waaw léegi boo doon seet jullit bu dul mooy yàlla da nga sonn de. illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, seeni soxna rek ci la ñuy dem. jullit dëgg ci soxnaam rek lay dem, dégg nga. mu ne fa innahum gayra malumin fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aaduuna. walazina hum, mu ngi continuer, li amanatihim wa ahdihim rauna. jullit dëgg alquran nee na mooy ki nga xam ne boo ko dénkee dara, boo ñëwee na nga ko joxe woon la koy joxaat. jullit dëgg mooy koo xamante ne ki bu pasanteeg yow kóllëre du ko fecc mukk. walazina hum ala salawatihim xaafizun. jullit dëgg mooy koo xamante ne ki julleem da koy aar ba dara du ko yàq. ulaika humul waarisuuna allazina yarisuuna al firdawsa, ñii ñoo am droit xaar dem àjjanay firdawsi bu ëllëgee. alquran nee na hum fiha xaalidun, fa la ñuy sax. mu'minuun tudde leen jullit, joxe garantie yi neen li yatawajahat, ne yii ku mu nekk ci yow te muy dëgg sa xol maa ngi ci. ñu ne ko waaw loolu Sëñ Tuubaa doy na waar de, mu ne war rabbil muslihu, loolu yéwénalug suñu borom moom moo ko defal. ñi yàlla nangul seenug jaamu yàlla, nangu seen gëm yépp, seen xol jublu na ma. daal di ne noonu yàlla yi tamit ulaayka humul aaduuna ji, mu ne xulubu jumlatal ida tawajahat li xayri durri wal munaali wujihat. mboolem noonu yàlla yi kon noonu yàlla dëgg du ma nekk ci xolam. bu ko defee nag xasida ijaaba la, maanaam ku bëgg yàlla di la nangul sa jaamu dee ko jàng te di ko sellal. xasida munaajaat la, maanaam boo koy jàng dafa mel ni yaa ngi déeyaleeg sa borom. moo tax mu bari ijaabatan tusassihu lahdaa ila siwaay abadan wadaa. maanaam am na ijaaba bu ne ci biir boo xamante ne bi ku ragal say noon dëgg wakkaanaa xan moo ci gaaw. waaw moo gaaw ci noonu. moo tax sëñ si ñaan tënkal leen ko ne leen képp ku koy jàng bali fital sax buñ ko doon taal du tàkk ci sa kaw. ijaabatan tusassihu lahdaa ila siwaam sarmadan wadaa. kon xasida gi xasida déyaale la, xasida ijaaba la. yàlla da ciy nangu ñaan, nit ki da ciy déyaale ak suñu borom. ku bëgg yàlla dimbali li ci say noon tamit de jàng wakkaanaa xante di ko jàngalu. xam nga lu tax ayatana alal ida fa xulibo wali siwaana saaxirinan xalabu. xasida la goo xam ne pay yi yàlla di fay nit yëpp, xeetu pay yi am xam ngeen nu mu demee. xeetu pay yi yàlla di fay nit yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xan. ajaran kabiran wa sawaaban wa jaza wal waxdu li fi ramadaani najasa. ajru sawaab jaza. te kat lu mu wax day bañ ñu naan lii mu wax kenn xamu ko. gis nga bi mu ne ajaran kabiran xeetu pay la yu bokkul. wa sawaab wa jaza bi mu ko waxee ba noppi da caa teg luy tax nga xam lan mooy ajru, lan mooy sawaab, lan mooy jaza. mu ne ajru moom nii laa leen ko mën a waxee.
ajrul lazi ma indahu la yanfadu wasalla lii wa maxtaraahu nafadu xanaa kooku ajuru daal ne leer ah xeetu pay yàlla di fay yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xam ak diggee yàlla diggee ci lu baax yëpp déggoo mu ne wal waxdu lii fii ramadaani najasa kon léegi baatu wakkaana xan alina nasrul muminin dinañ ci ñëwaat léegi waaye ñu ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum xam nga yooyu ay la ko tënke fastajaaba lahum rabbuhum dafa am ñu yàlla di wax ci alquran ci suratu ali imran ne ñooñu yàlla nangul na leen ma bëgg ngeen déglu fastajaaba lahum rabbuhum ji yan ñaan la ci sama borom nangu ba tax Sëriñ Tuubaa dugal ko ci xasida ay rabbanaa la yu ne ci alquran ay rabbanaa yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne suñ borom dana ñii ko ñaanoon nangul naa leen seen ñaan daal di wax ca jeexlu ba ne lii lañ ma ñaanoon xam nga ñooñ lu ñu ñaan dañ jëkk ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa ma li zalimina min ansaarin rabbana innana samixna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad lii lañ ñaanoon seen borom suñ borom ne fastajaaba lahum rabbuhum sëñ Tuubaa jël loolu dugal ko ci biir xaside gi bëgg képp ku koy jàng am lii ñooñu liñ njëkk a raglu dañ ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu torox tàngi dëgg yàlla nañ ci yàlla musal ñooñu ñi ñaan di wax ne torox tàngi dëgg mooy dugg safara te loolu mooy dëgg nag waaye nag ñiy dimbali diine ku ci tooñ yàlla du ci am ñi ansaar yi ba yomal xiyam ansaar day am ñiy dimbali diine ñooñ da duñ tooñ yàlla yàlla nañ bokk ci ñiy dimbali diine te bokk ci ñu mucc ci safara ca barke wakkaanaa xan ñu ne ko rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi li liiman an aminu bi rabbikum yàlla ñun de ñoo ngi dégg aji woote ji woote di jëme ci ngëm ne gëm leen seen borom yàlla jéggal na sunuy bàkkaar sunu ñaaw tiif yépp nga far ko te bu ñu ko topp xam nga bàkkaar ñu bari xamuñu ne sun borom ku xereñ la am na ñoo xam ne dañuy yor seen kurus naan astaghfirullah benn waaye yor sikkim bu ñuul peñe ko ba mu baax naan la moom boo ko xasee def rek sa bàkkaar yëpp rot na demewut noonu de istixfaar lu compliqué la jéggalu yàlla lu doy waar la xanaa xamoo ne yàlla nit dana ko tooñ mu jéggal ko te du ko far xamoon ngeen lool ah te du far fa mu ko bind mbind maa nga fa ba tey léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko bindal ko fa yiw ko ànd ak sëñ Tuubaa noonu lañ lay defal waaw istixfaar yi bokkuñu de dégg nga li ma wax yàlla léeg-léeg nga tooñ ko jéggalu ko mu jéggal la ko te du ko far gis nga boo ko defaatee ba mu yeesalaat mbind mi da nga xam ne dara sa yoon nekku ci léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko ba noppi bindal la fa yiw mooy wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar te yàlla nga boole ñoo gaa yu baax yi ñu bañ a tàggook ñoom xam nga wakkaanaa xam li ci ball ci wàllu ñaan ak xéewal boo ko toppee du guddi gi du ci xaj nga defe ne seen ñaan foofu la yem rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika ñooñ tamit foo leen fekk dañuy ñaan naan yàlla li nga dig yonent yi jox nu ko wala tuxsina yawmal xiyaam te bu ñu toroxal mukk bis pénc innaka la tuxliful mi'aad yow doo manqué rendez-vous te fa nga woon nit ñi ñëpp daañ fa ñëw ndax aaya bi dafa continuer ba mu ne fastajaaba lahum rabbuhum dane anni laa udii'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa
man yàlla duma sànk mukk pay góor ak jigéen. moo tax góor ak jigéen kenn ku ci ne na góorgóorlu jëfal boppam loo xam ne bu teewee bis pinc xam ne lii moo ko jëfoon. kon nag léegi mu des beneen aaya bi sëñ Tuubaa nga ko jële ci suuratu sajdati ngeen may ñu te déglu ma dafa mel ni nit ñi daal. aaya bii nag boo gisee sëñ Fallou Mbacké kenn xamul lu mu doon. sëñ Fallou may yi mu am ci sëñ Tuubaa yëpp kenn mënu koo lim te it kenn mënu koo wax ba mu jeex. sëñ Tuubaa mos na ko woo ba mu ñëw mu ne ko Muhammad butéel bu bëggee def ci moromu butéelam nu muy def mu ne ko xanaa Mbàkke day dëngalu jël boppam teg ci kawam. sëñ Tuubaa ne ko topp sil mu topp si sëñ bi jël boppam teg ko ci bopp sëñ Fallu. wakkaanaa xan bii suñ borom da ko cay jox jagle goo xam ne soo ko waxee ñëpp dinañ xam li nga wax. ndax ba mu ñu ngi jéggaluweti ndax lu yëngu ne la ko yëngal ko ëpp doole. sëriñ Fallu ku ne xam na ko addiyey sëriñ Fallu mu jàll. bisimilah. waaw dégg la ku ko jox aajoom faju na ñëpp jox ko addiyey sëriñ Fallu barke borom Tuubaa. waaw góore soxna jàll. waaw. xam naa waxtaan wi xëy na du neexee noonu ndax daa xaw a xóot dafa xaw a littéraire ba mu ëpp. waaye nag wakkaanaa xam nit ñi dañ ko bëgg lool am ci xiir lool te tamit nit lu mu bëgg nga di ko ci soññ di ko wax lu mu doon daf ci baax. ndax sëriñ Saaliw ku xiiroon ci xasida gi la. boo demee ci suuratu sajda sun borom fa la génnee fa la waxee wax ji sëriñ Touba mujjee tënk ca wakkaanaa xan te wax jii moom la sëriñ Touba tontu woon sëriñ Falilu. loolu tax mu am cër ci wakkaanaa xan. am na ko ma wax ne ma day gis sëriñ Fallu lu bari te day jàng wakkaanaa xan lu bari ma ne ko moo tax ndax aaya bi ñu mujj tënk ci wakkaanaa xan moom la ko sëriñ Touba tontu woon ca leetaram ba. sëriñ Touba alxuraan la ko tontu woon ne ko Muhammadul Fadal falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. loolu la wax sëñ Fallou ne ko falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin liy seral sa xol ak di xiiwalu àdduna ak alaaxira boo xam ne kenn mësu koo am bakkan mënu koo xam ci lu dul mu dem ci boromam sun borom génneel ko lim ko jox. yow sëñ Fallou loolu la sama borom dencal te kat du lum la may jasaan bi ma kaanu yaxmaloon da ngaa bokk ci nga xam ne dañoo jëf lu tax bu ëllëgee bu leen yàlla fayee kenn du xam nu mu toll. falaa taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrata ahyunin waaye nag jasaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la sëriñ bi mujjee tënke nag wakkaanaa xam xasida gi daal di jeex. kon loolu moo tax mu am cër ci xasida gi falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la ko sëriñ Tuubaa tontu woon. yàlla li tax wakkaana axan doy waar mooy ñun ñëpp yàlla nañ tàbbi ci ndimbalu suñu borom. xam nga sëñ Abdou Khader dafa tënk baat bu doy waar dafa ne xaw ma jàmbaar ku ñu dimbali laa xam. ku ñu dimbali rek moo am waaye ku man lenn amul ma xamal leen ko tey nag. yonent yeeg wali yeeg nit yi ñëpp koo fi gis mu def lu kenn mënut wala ñu di ko yéem dañ ko dimbali. moo tax baat bii rek la yàlla seq ak ñi mooy nasrul muminin. xam nga lu tax yàlla dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ne ko laxat nasarakumullah fi mawaatina kasiratin wa yawma xunayni is ahjabatkum kasratukum ma bëgg ngeen déglu lii may wax falan tuxni ankum shay'an wa daaq bima raxabat suma walaytum mudbirin. ndimbaleel yàlla soo ko bëggee dégg ba xam luy wakkaanaa xan sun borom dane saxaba yi laxat nasarakumullah fi mawaatini kasira dimbali naa leen ci barab yu bari yéen julliti ndekete
réalisation yi nga gis ci lislaam ak li saxaaba yi def yëpp ndimbalal yàlla képp la. nee na dimbali naa leen ci barab yu bari waaye nag daa am foo xam ne bi ngeen fa demee da ngeen defee ne woon soxlawu leen sama ndimbal ndax bari ngeen. muy yow ma Xunayn xare Xunayn is ahjabatkum kasratukum ngeen bari lool jullit yi daan ne ñun de nii nu bare moom ñoo man gaay ndeketi jullit. Cheikh Omar Foutiyou Tall de la mu waxoon rek moo am. Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu nee na ba mu nekkee Màkka dugg xalwa dañ ko won mbirum sëñ Touba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga ñu ñuul ñii nga gis ñu dajaloo di wax kenn du déglu morom mi. boo demee ci njool Fuuta wala fu njool Fuuta bi lii ma wax mu ngi ci mu ne ko ñii ñoo mujjee sa mbir waaye benn cet la ñu am duñ dégloonte danoo bari wax. demal ci wolofal wax xasuma leen de Cheikh Omar Fouti yoo ko wax ne yonent bi ko wax moo tax déglu leen rek ngay dégg. waaw buñ commencé di wax ci benn mbir kee jaar ni kii jaar ni kii jaar ni kii jaar ni ñuy waxandoo ñun ñëpp bañ nañ ko ba téléphone sax buñ ciy wax ñëpp dañuy dégg ca kaw mu ne ko ñii ñooy mujjee nag sama mbir saw jant lañ dëkk seen kilifa mooy mujjee sama mbir waaye benn sikk lañ am duñ dégloo dañuy wax rek. xam naa loolu xëy na moo nu topp mu ne ndimbalu yàlla li tax mu mat di sàkku ci lu ne jullit warta am alal wala mu am kattan wala mu am xam-xam wala mu am dara ba defe ne loolu mën na koo dimbali te ndimbalul yàlla àndu ci. nañu bàyyi loolu suñu xel ñun ñëpp nañ ko dund ndax li ma leen di wax lu wér la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko waaw yow ma Xunayn seen bariwaay bi ngeen baree ba defe ne kenn mënu leen a gañe nan ngeen mujje wa daaxat aleykumul ard suuf daa mujj xat ci yéen de daw ngeen daw yoo xam ne su ma walaytu mudbirin da ngeen wane ginnaaw ni faqat. xam nga keroog nee nañu am na jullit yoo xam ne sax kenn sikki sàkkawul seen gëm waaye keroog dañoo daw. kon ñun bu ñu wéet ba defe ne yàlla duñu dimbali bu nu am dara wala ñu yor kattan ba defe ne soxlawu ñu ndimbali yàlla ëpp naa wax. waaw ma kii tuuti rek ndax xam naa ne waxtaan wi du fi xej ndax bëgg naa dugg ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tuuti bëgg naa dugg ci taalibe waaye nag wakkaanaa xam bi dama cee jàppoon ne tey dama cee bëgg a def waxtaan woo xam ne dafa am ñu ma ko daan laaj. li tax nag tey jii ma def waxtaan wi dafa am ñoo xam ne dañ ma ne woon mën nañ la jox loo bëgg ci àdduna nga waxtaan ci wakkaanaa xam ñooñu tey jii laay defal ab garmbaasu ba beneen yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaan bi muy gàddaay ànd ak si Aboubacar Saddiq moo tax gis nga xasida yi nañ ko fonk bu baax. gis nga fataha fathan lam yura xattu awdu lan yura liman xayaati sayara riddal mudimal bushari sëñ Tuubaa ko tënke faxat nasarahu laa. xam nga fu mu jóge ci suratu tawbati ila tansuruhu faxat nasarahu llah is axrajahu lazina kafaru saani isnayni is huma fi gaari inna allah maana. xool nga ñaari xasida yooyu ni ñu amee xorom nga xam ne bu nit ñi di jàng bu ñu ne ahbabtu rabbal alamin rek sa yaram yëpp day daw. xam nga inna allaha maana la ko sëñ Tuubaa tënke bi fa kenn desul yàlla képp sës fa. yonent bi mënatul dara Ababacar mënul dara ñu dugg ci xunt mi Ababacar jaaxle ndax mu ngi dégg yéeféer yi di wax te ñu ngi xool te gisuñu yonent bi. Ababacar tiit jàpp ne ñoom bu ñu leen jàppee foofu dañ leen di rey yonent bi ne ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak nun yàlla na yàlla ànd ak nun moo tax ahbabtu rabbal alamin xasida googu doy waar. waaye nag ca kaw ila tansuruhu faqad nasarahu la moom la sëñ Tuubaa tënkee fataha fathan lam yura. gis nga xasida fataha fathan lam yura
képp koo xamante ni kii fatxu maanaam sa digganteeg sa borom daf laa të mënoo ci xam dara amoo bari woo looy xam sa digganteeg sa borom booy jàng xasida googu yàlla day ubbi sa digganteeg moom. xam nga lu tax xasida googu Sëriñ Tuubaa wax na mag ne ko sun borom mas na maa nattu bis ba bis bi dellu si xaw ma dara ci moom ma mel ni nit ñi waaye ne keroog bis ayu bis boobu Sëriñ Tuubaa nee na li ma ci jaamu yàlla daaw ma ko jaamu bi may xamal ndeket yàlla day seet da koy seet di ko natt wala nablu wannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa sabirin yàlla neen dinaa leen nattu nag te moom la nit ñi gën a bañ nag nattu moom la nit ñi gën a bañ ah te sun borom nee na nag képp ku ma woo ci toolu gëm dinaa la nattu wala nablu wannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa sabirina mujahid ñi góorgóorlu ak ñi muñ danaa leen nattu ba xam ko bi shay'in min al xawfi yàlla nee na nag bu ma leen di nattu léeg-léeg dama leen di tiital wal ju'i léeg-léeg ma xiif loo leen wala anfusi léeg-léeg ma jékki-jékki ne tuxeet kenn ci yéen yóbbu ñu ne ah waaye suñu borom jël na diw wa samaraat léeg-léeg ngeen bay du nangu waaye nag wa bashiri saabiriin ñi nga xam ne ñoom muñ rek lay dimbali sëñ Tuubaa nee na mag moomu sëñ Matar Bintaloo sëñ Tuubaa nee na ko sun borom def na ayu bés xaw ma dara ci moom nee na bi ayu bés bi matee sun borom ne ma faye naa la li nga ma doon jaamu te xamoo dara ci man yëgoo dara ci man faye naa la ci ubbi goo xamante ne gi dootuma ko tëj ba faw daal di andi ñaari négation ne fataha fathan lam yura ay yàlla ubbi na ma ubbi goo xam ne kenn musta gis kuñ ko ubbee daa ne xattu wa awdu ñaari négation mooy déet fa déet yem dootul am ko mel ndax lu tax yàlla moo def sama dund muy ngërëm lu ànd ak mbégte xam nga lu yàlla wax ni mu dimbalee yonent bi fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha dama koy tënk rek ndax dafa guddi gis nga ndimbalu yàlla mooy lan wa kaana haqqan alayna nasrul muminina mooy lan mooy foo gi dégg yàlla ne dimbali na jullit ñi yu sabbitu la ciy teg da leen di dëgëral yàlla ku bëgg mu dëgëral la deeg sàkku ndimbalam dafa ànd ak dalay samp te dara du la mën a dimbali waaw xam ngeen loolu xam ngeen ne ku yàlla dimbali bu àdduna bépp maase woon song ko duñ ko mënal dara ku yàlla dimbali tamit waaw ku yàlla dimbali tamit daf lay jàppale gisuloo alxuraan buy wax ndimbal danaan wa ayyadahu bi nasrihi ma dëgërile ko sama ndimbal kon nag xam naa ne buñ ko toppee gëw ma ne danañ fi mën a jóge li sëñ Tuubaa doon wax rek ne kitaabati min lawhi rabbi tanxulu defi ngoog bu mag nag laa yemtari fiha nabihun yuqilu sëñ Tuubaa nee na kitaabati sama téere yii min lawhi rabbi tanxulu yéen seeni téere bokkul ak téere yi ñuy jàng bu fi kenn di réel ab téere di andi ay balaaxaak ay histoire ak di ko réel baax na sax waaye bu mu tax nit jàpp ne nuroon ak téere bi Sëriñ Tuubaa nee na kitaabat yi min lawhi rabbi tunxalu man damay recopier damay toxale ca lawhul mahfuz fa nga xam ne luñ fa bind yàllaa ko dogal te kenn mënu ci dara ne fa laay recopier di leen jox murit dañ ngay gis mu yor dara di ko jàng ni te lawhul mahfuz la jóge waaye sëñ Tuubaa nee na laa yam tëri nag du werante ci lii ma wax fiiha nabihun yokk xelu ku yeewu te xelu du werante lii ma wax waaw ku yeewu te xelu nabihun nee na ku yeewu te xelu du werante ne sama xasida lawhul mahfuz la jóge mu waxaat ne haajat xasaidi xalba kulla man lahu saadatun wa taksibul laman sama xaside yi buñ koy jàng wala ñu ciy waxtaan ku xolum yëngatu rek lahu saadatun nee na kooku ak texee ngi ci moom te xam nga dégg nga bi muy wax naan bi mu bëggee xam suñu borom ne ko nan la ñuy xamee ku ma bëgg mu ne ko bu ñuy jàng sa xaside yi ko rango ñam di génn rek bëgg na la te nangul naa ko bëgg ji
moo tax mu ne lahu saadatun wa taksibul laman maanaam xasida daa am lu muy fàggul nit dalay fàggul kóoluteef ci suñu borom nga jànkatu xasida yi ragaluñu kenn ragaluñ dara kuy jàng xasida sellal ko yàlla képp ngay ragal doo ragal dara yàlla képp ngay wóolu te yàlla loolu la bëgg ci jullit mu ne da ngay xool Taysiirul Asiir lim ci wax ba tax ñuy def bés bu toll nii wajal xuruufi fawqa kulli amal saluha yaa man yaquudu li amali jëf lu mu rafet lu mu sell lu ko yàlla nangu sama xasida yi na ko kawe ma ngi ci Taysiirul Asiir bu ko defee nag ñu xam ne li ma doon wax sànq sunna yonent yu jëkk ya seen dëggi sunna la tax ñuy wax sunna Sëriñ Tuubaa moo ko delloo si waat damay ñëw rek ci sunu càppaacoli ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina gis nga moom ban baat ngeen gën a dégg ci waxtaanam ñu ne Cheikh Ibrahima buy wax moom lay wax doom du yéen ñëpp dégg ngeen ko ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall ne doom xam ngeen lu tax mu daa wax doom ngireen lu tax mu daa wax doom xam nga yoonu murit li ci nëbbu lépp ci secret neexut a xam te murit yi dégg nañ ba tey ñu ne Cheikh Ibrahima ne doom waaye benn murit bu la man ne bu la masa laaj na la lu tax lu mu wax ne doom doo ko dégg ku la ko laaj moo tax nga xam ne nit ku ñuul moo gàtt xel bu doon tubaab la ba tey nee na la waaw lu tax muy utiliser baat boobu toujours walla waaye ñun ay ca rek cay sëñ bi rek dem tëdd tàmbalee xaran ñu ba bu dee jigéen ñi ñu ne cay soxna jaara jottali ma sama malaan moom daal di sàng pare nañ ci soxna jaara bu dee góor yi ñu ne cay Seex Rafaal pare nañ ci foofu la yem nag te kat ñoom màng siini àdduna ak alaaxira ñu ngi ko teg sunu kanam xam nga su yonent yàlla Luqmaan xam ngeen ko am na saar ci alxuraan da doon wax ak doom ji andil ko code de conduite ku war a baax ba yowmal xiyaam waaye benn baat lay utiliser kooku bu ñu ko utiliser ci arab baat la boo xamante ne bii koo yilif yërëm ko yërëme sa doom bëggal ko lu baax te xam lu xamul moom ngay ji yonent yàlla Luqmaan doon wax doomam yonent yàlla Ibrahima wax ko doomam yaa bunayya inni raa fil manam anni asbahuka yaa bunayya yow sama doom baatu sama doom ja kii doon wax Ibrahima wax ko ci alxuraan Luqmaan wax ko ci alxuraan Nuuhin wax ko doom ja yaa bunayya irkab maana baatu doom jooju lay Cheikh Ibra di utiliser te ñooñ ñëpp bañ koy wax bëggal ñi ñuy waxal lu baax rek a tax Cheikh Ibra dafa xam ne noonu ñooñu nekke woon maître nit ñi noonu la nekke maître doom aadama yi jàppe leen ni ay doom léegi nag ñun nañu góorgóorlu bu baax xam naa ne damay gàttal wax ji ndax xam naa ne guddi gi daanaka jeex na te ñu war a jàng ngi fi waaye li ñu war a jàpp dëgg rek mooy nañu xam ne xasida day defar ruux xasida day defar xol xasida day defar xel xasida day defar jëmm xasida day marale nit ak boromam moo tax li ñuy wax aalam yi am muy naahoot laahoot naasóot malakoot jabaroot yooyu yëpp xasida yi dañ fay yóbbu nit waaw sëñ Tuubaa nee na yaa maalikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla nee na mulki ak malakoot moom yaatu naa fa lool lu ma fa bëgg yàlla def ko waaw xam naa ne nag buñ ko toppee nii du kii liñ ci jàppoon yëpp mënuñu ko andi waaye benn tënk rek laay def mooy dama leen di laaj benn question yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di ko xaar ëllëg wax jooju ki ko def fii nu ñu war a def ak moom dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di xaar wax ji ëllëg am ku ko def fii ci àdduna nu ñu war a def ak kooku xam nga boo demee ci addis yi da nga ci gis addis yoo xam ne yu bari la yoo xam ne yëpp Touba la tàmbale Touba
baax na ci xam naa dañu bëgg a sonn ci wax ji moo tax xam naa waaw xam naa dañoo tox ci wax nit ñi moom ni nga xam léegi dama leen di wax rek ne am na ay mat na juróom-ñetti addis yoo xam ne boo demee ci ñi lay jàngal dañ leen jooju ëllëg da koo wax Sëriñ Touba ñëw mottali condition yëpp matale ko ba noppi ab dëkk amul dëkk tudde ko Touba ba noppi ne waj al ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayra man abat sama dëkk bii di Touba mook turandoom wa ca àjjana ñooyam léegi lan la yonent bi waxoon dane Touba li man baata xaajan wa asbaxa ghaziyan rajulun masturun zo iyaalin mutaafifun xaani an bil yasri min dunia yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa huwa allazi nafsi bi yadihi innahum aazoona xaajoona fi sabilillahi haza wa jalla Touba li man baata xaajan yàlla si yonent bi nee na am na jëmm yoo xam ne seen bëccëg bu nekk aj màkka la waaw loolu nu mu mën a nekke ñooñu am nañ yoolu aj màkk bés bu ne nit ñi ne mooy ñi def nangam ñi def nangam ñi def nangam nangam boo ko defee mel na ni aj nga nangam boo ko defee sëñ Tuubaa ne xaaral ma wax leen li gaaw razaqtani al hajja tayyan anta muqtadirun ma al jiwaari wa zawri fii ka yàlla man moom bis bu set yàlla wëlbati calendrier bi wëlbati jamono ji waxtu aj jot ma nekk màkk aj sun borom delloo si calendrier bi tayyan góor gi nga xam ne bëccëg bu nekk dana aj màkk waa asbaxa xaasiyan saa boo ko gis mu xëy day jihaat ci yoonu yàlla ba jant bi so sëñ Tuubaa tontu foofu ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimul xalim xayaati wa mamaati wa xarakaati ma sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ma ko toppoon noonu dinaa ko mën a leeral ba mu àgg waaye noo ngi sant ñu fi teew ñëpp di sant ci teewaay bi di leen jéggulu nag noppi gi ñu leen doon noppiloo danoo bëggoon rek ñëpp jariñu tey ñaan ci barke Wakana Haqqan li ma ko waxee ak ni ma ko tënkee ndimbalal yàlla mooy li ëpp doole ci lépp yàlla nañ ko yàlla defal ci barke bés bi ñoo ngi gërëm sëñ si ñaan di gërëm mbokk taalibe yëpp di leen ñaanal di sàkku ci ñëpp ñaan di jégglu sunu kilifa yi sunu ginnaaw wax ji bu ci amee njuumte ndax nee naa leen ku la ëpp xam-xam ba noppi di sa kilifa tekki mat ko sëkk bu toogee sa ginnaaw booy waxal rek waaye nag la muy xam ca la ngay wax ak lam cay kii loolu moom boo ko xalaatee ba watu doo wax mooy sëñ Mbàkke Fall mi toog sama ginnaaw ak ahlu Mbàkke yi toog seen ginnaaw damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall ñi raw ci lislaam waa këram lañu te boo waxee rek ñu tàmbali naa Baye Fall jànguñu xanaa nee naa leen ku naan Baye Fall jàngul ba gis sëñ Mbàkke Fall mi xanaa dootoo ko wax ñi fi dàq jàng ci Sénégal macha allah Fall yàlla na la yàlla lafal cat ñi fi dàq jàng ci Sénégal bu taxawee seen kanam duñu wax te ñooñu ngi may dégg xam nañ li ma wax moom mi xam na ko ñooñu mooy seen sëriñ te mi ngi nii toog di sëtub Cheikh Ibra sëñ Modou Moustapha Fall meññ ko kon ñun li ñu am nañ ko xam Mbàkke ñi sant Mbàkke it noonu la ñu mel kon nag ñun dañoo war a xamaat suñu bopp xam ne sëñ Tuubaa lu ko kawe amul ci jëf ak ci lépp kon yàlla na leen yàlla lafal cat ñoom te sàmmal nu leen sunu kanam te ñoo ngi leen di jéggalu nag di ñaan wax ji sunu borom nangul na ko yàlla nañ ñu ko nangul nag nangul leen na ko bu baax Fall ak Mbàkke ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Saliou noo ngi sant bu baax a baax soxna yi ñoo ngi leen di sant soxna yi suñ tuddee Wakana Haqqan nag sas nañ ko sëñ Mbàkke soxna loo nee na murit dëgg buñ ko gërëmee day jàpp ne sas nañ ko du jàpp ne ngërëm la nee na murit pire saa buñ ko gërëmee rek dana tey ma dee de duggati naa de man de ci lu baax laa fas yéene woy ba faw nee na noonu la murit di jàppee ngërëm kon yow moomu yàlla na la Wakana Haqqan bi defal noonu defal nu ko nu nit waaw kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu